auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku yéen rawatina yéen jàpp ne fii ci Daaru Salaam si faw ziar nañ leen bu baax di leen bëggee di leen ñaanal gudd fan ak wér ci topp gi ngeen ñu topp lépp lu ñu fi wax tamit yàlla na ci suñ borom def barke. siyaar nañ leen bu baax yéen ñëpp tey nag dañoo ñëw yéen ci ku amee cat wala nga amee rab wala ñu liggéey la ñett yooyu. cat nag dana yàqal nit ki lu bëree bëree bëri yéen bi saa seen wax na ne sama xeet wi genn wàll gi cat topp na leen bu dugal leen biir bàmmeel kon cat lu am la. gannaaw ba cet jàlle tamit nag liggéey am na ndax ki la iñaane li ngay am moo lay liggéey lu am la nit ki gis na ko liggéey ba jàpp ko ndax yéen du saa sala moo gën ñëpp te njibar jàpp na ko kon liggéey am na kon cat am na liggéey am na. rab tamit am na nag rab moom la wolof yi wax waaye seyaatin yi ñooy nekk di nekk nit ki di ko yàqal ba addunaam yàqu. rab nag am na yoo xam ne dana lay yàqal ci sa wàllu liggéey am na yoo xam ne daf lay yàqal ci sa wàllu téye la ba doo am soxna bu dee góor la bu dee jigéen la tamit daf lay téye ba doo am borom kër loolu rab da koy def kon rab lu am la. bu mu ci mën da doon nag mën naa am saafara waaye nag nit ki du toog bàyyi boppam jamono ji jaxasoo na te jafe-jafe yi bari na te doy na war a kenn mënu tax lépp waaye képp ku amee cat wala ñu liggéey la wala rab jàpp la li may bëgg a wax na nga ko def ci kàttan suñ borom tabaaraka wa taala boo ko defee tamit nag dañ ci gis ay résultats yu favorable kon cat am na. léegi yow mi amee cat wala ñu liggéey la wala rab jàpp la bindal xul yaa ayyuhal kaafiruna ba saaroo jeex benn yoon. bindaatal xul a'uuzu bi rabbil falaq ba saaroo jeex benn yoon. bindaatal xul a'uuzu bi rabbin naas ba saaroo jeex benn yoon. bindaatal xul huwallaahu ahad ba saaroo jeex benn yoon nga ko bind. nga bind tabat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kazzaba sayasla naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammaalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masadin. waaye nag boo agsee ba ci fii jiidihaa jooju baat boobu da nga koy baamtu téeméer yoon. fii jiidihaa ngay baamtu téeméer yoon ba pare nga àggale saar wi ba mu jeex. waaye boo agsee ci fii jiidihaa nag déglu leen ko baax da nga koy baamtu téeméer yoon nga àggale saar wi ba mu jeex. boo ko defee am nga juróomi saar am nga xul yaa ayyuhal kaafiruun am nga xul a'uuzu bi rabbil falaq am nga xul a'uuzu bi rabbin naas am nga xul huwallaahu ahad am nga tabat yadaa muy juróomi saar. nga boole ko ak laaloy nguy boo ko laajtee jaaykati garab yi nag dañ la ko jaay am na ci ñoom. boo ko booleeg laaloy nguy jooju nag nga def ko saafara sotti nga ca laalo jo li nga bindoon def nga ko mu doon saafara nga jaxase ko mu jaxasoo waaye nag ñetti fan kese nga koy sangoo. lii de képp ko def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala ñetti fan nga koy sangoo waaye ñetti fan yi bu matee nag rab saytaane jinne foo fekkante ne moo la téye loolu day denc yow. bu dee leneen la nag moom nga dem faj ji leneen waaye ñett yooyu max daal moom lii dana koy saafara. kon ñëw leen jaar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen jamono fii ci Daaru Salaam si faaw. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ba beneen yoon.